شكوت أموري وذنبي العظيم لرب القدير الغفور. kon boo bëgg yàlla musal la ci dënn ak melxat fexeel ba wax ñaan gi subhaana man yusabbihu raadu bihamdihi wal malaikatu min xiifatihi wa huwa ala kulli shay'in qadirun nga wax nag salaasa ñetti yoon. kon boo bëgg yàlla musal la ci dënn ak melxat fexeel ba wax ñaan gi ñetti yoon. loolu itam di mat naa jàpp bu baax a baax ndax melxat ak dënnu lu ci nekk ab jaam mën na caa loroo. mu ne nag su dee melxatee ka dënnu da ngay wax ñaan gi ñetti yoon rek subhaana man yusabbihu raadu bihamdihi wal malaikatu min xiifatihi wa huwa ala kulli shay'in qadirun talaatan mooy yetti yoon nga koy wax. kon bu dee melxati mbaa muy dënnu rek waxal ñaan gi yetti yoon yàlla mën na la caa musal. ba tey sax addis ba nee na bu ngeen déggee dënnu tudd leen yàlla. kon soo déggee muy melxatee ko dënnu rek saye boo tudd yàlla te baril ko yàlla mën na la caa musal.